أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa ak jëwriñ ji fii ci Daarul Xuddoos di sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mbooleem njabooti bunti këri sëriñ Touba yëpp ak waa lislaam ji yëpp di ñaanal itam mbokki taalibe yi teewe jataay bu am solo bii ñu jàkkaarloog nag ñaari jëmm yoo nga xamante ne nii seen yitte jëpp mooy jàng ak jàngale muy Serigne oustaz Modou Fadil Ndiaye ni sa wetu ndeyjoor ak al oustaz Serigne Cheikh Kunta ñoom ñëpp ñuy boroomi xam-xam ñu fas yéenee nag waxtaane loo nga xam ne dañ koy waajale màggalu sëñ Touba gii ñii naan ko màgg njëkk ñii naan ko màgg Daaru Xudoos waaye di bisub sëñ Touba ñu fas yéenee waxtaan nag ci worma ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadinil Moustapha joxoon ay baayam yi ko fi Cheikhul Khadim bàyyi loon waaye worma ji nga xam ne moom la joxoon mag ñi itam nga xam ne sëñ Touba daf leen a defar bañ fees dell ak seen borom te doyoon na ci toujours li may faral di wax ne sëñ Manu Sall Karim ñu ko fi sëñ Touba bàyyil li ñuy bari gannaawam ñaari xaaj rek lañu ñii ay baayam la ñii ay taalibe lañu bàyyi nag dañoo feesoon dell ak seen borom ndax teel nañoo ànd ak sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor ju njëkk ji tax na ne sëñ Massamba mi ci gën di tuut tànk mage na sëñ Moussa fukki at ak nangam kon ñooñu war ma jëleen sëñ Moussa jox ba gannaaw sëñ Touba mu doon seenum sëriñ Touba ba noppi itam cërub doom bi mu war a am ci ñoom manqué wut loolu lu mat di waxtaane ci jamono la te mi ngi ko teg ci am xel nag ak teraanga kon dañ njëkk a jox kàddu Oustaz Modou Fadil Ndiaye mii mu dikkal ñu ci diggante sëñ Modou Moussa war ma ñu joxoon mag ñi waaye njëkke ca way juróom ya kon al Oustaz Modou Fadil tafadal mashkur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب أعين العبد ليتم القصد وانشر علي البركات دون در ولسواي كف كل ما يدر mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare tey jiital ceeg nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Mouhamadinil Muntaqa di ñaan yàlla def ci moom coobarey dund joo xam ne ak wér la koy wadde ak sutura ba naal yi nga xam ne moom la naalal yoonu murid wi te yéene ko jullit ñi yëpp mu àggale ko te ànd koog mboolem taalibe yi di siyaar bu baax baax jëwrin ji nga xam ne mooy jëwrinu Daarul Xudoos di sëñ Ahmadinil Muxtaar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàggal ko lool ci kanamu njaboot gi ak njaboot gi yëpp sëriñ Cheikh ñi ngi lay siyaar ak mbokk mi ñu àndal muy Cheikh Mbacke Kunta ak mboolem rek mbokk yi teewe jataay bi yëpp ki nga tudd léegi nag muy Cheikh Mouhamadinil Moustapha ci nan la taxaw woon digganteem ak waajur yi ko fi Cheikhul Khadim bàyyee woon loola doonatut lu réer doonatut lu màggat loo xam ne dañ koy beesalaat waaye day tegu ci rek li suñu boroom di wax ne ndee leen fàttali ndax fàttalikat ki gëm yàlla moom dina ko jariñ waaye itam mu wax ne dee leen fàttali su ngeen demee ba jàpp ne su ngeen fàttalee nit ñi fàttalikoo ci fàttali gi ngeen di fàttali kon loolu moo sabab tey ñu bëgg a fàttaliwaat jataay ak toogaay ak taxawaayub Cheikh Mouhamadul Moustapha ci waajuram yu tedd yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha lii olof di wax te moo di soo bëggee yenu lu diis danga koy téeñale yitte
lépp lu nit di yenu lu jëm ci yàlla su ca yitte amut rekk du sotti. loola nag la tàmbalee ci aadama ba ëgsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitte rekk moo taxan lañu doon def ñu man ko. ba ci Cheikhul Xadim su demee ba waxal boppam ne jaay na léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama loola la muy wane mooy yitteem ju kawe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loola it moo ko may ba mu téeñalee yitte liggéeyam bu réy bi mu liggéey moom Xadimal Mustafa mu mën koo liggéey. waaye bi mu fiy bàyyi koo di dem ñépp jaakaaroon nañu ne ku tol ni Xadimal Mustafa su fi bàyyi koo la muy bàyyi ginnaawam kenn mënu ko sàmm. lu tax waxuma la waajuri Cheikh Moussa yi nga xam ne dañoo bokk ak waajuram sëñ Mor Anta Sali waaye ñi nekkan ci suufu sëriñ Touba tuddoo ay taalibe di ay mag ànd nag sëriñ bi di liggéey ñu fees dell lañu ñoo xam ne ku ci nekk mëneen nga yilif jamono bopp. kon nag loola su xewee Xadimul Mustafa bàyyi koo fi wuy ji boroomam kay tooge palaas ba war na ko mat sëkk. loola nag fekk na boroom palaas ba moom bàyyi woon na xel ëllëg ka koy tooge tax la war na nekk ci moom lépp mu def ko ci moom ni ko mbokk yi doon waxe léegi mu di ab yar di ay teggin di xam di xàmmee lépp lu mu amit mu àttan koo bokk ak ku mu mën a doon. loola moo ko jural taxawaay bi mu mën a taxaw ginnaaw Sëriñ Tuubaa. bi fi sëriñ bi jógee nag ñépp jaaxle yitte ju kawe ji mu am ci àttana fekk Sëriñ Tuubaa ci njaareem te mu leer ko ne ki mu fi fekk kat mu yilifan ñépp nekkatu fi mu mën a am ak dal ak way ak ne tekk mën a toog këram ba timis walla gee jot mu doog a waaxu dugg kër Sëriñ Tuubaa kooka booba day wane siñi ne moom kat ku mat sëkk la lañ ko doon doy. loola moo tax turu Kamal wa teela na fàggu ca moom muy matak doom aadama giy nekk ci nit mu matan ko sëkk. loola nag ba mu amee mu taxaw nag taxawaayu Xadimal Mustafa te mooy fexe na ba war ma ji mu séq ak Sëriñ Tuubaa ci moom lay tàmbalee war ma jooja mu sàmm ko ba ndénkaan yam ko dénkan ci kaw su ma fi bàyyi ko na nga fexe ba yóbbu ma Tuubaa war ma jooja mu sàmmal ko Sëriñ Tuubaa ba indi ko Tuubaa. doxalin wa itam mooy képp ku ko féete ci wàllu waajur yëgal na la ne sëriñ bi soxla na la Tuubaa. kon mu nga leen di joxaat cërub waajur te bëggu leen a wax ne leen sëriñ bi làqu na sëriñ bi soxla na la Tuubaa bi sàngam nee na ngeen daje ku mu yónnee ci moom rek loolu la wax. kon ba ñu dajee ba xam ne lii moo xew xam nañ ne ki def lii nit ku mat sëkk la. loola nag ba mu amee ba pare moom mu toog njaareem ngir lan xel mu yaatu mu leer mu rëy moo xam ne su ànd nag nit ñi ñëw Tuubaa kenn desul njaareem ñépp mën nañoo xalaat ne am na lu xew waaye su toogee njaareem rekk moom kenn mënta xalaat dara lu dul ne rek da ngay rafet njort ci ne sëriñ bi rek dafa ubbiwul. kon loola it dikkaat ci xelam mu rëy mi ñu waxan ngir kat li ko sëriñ bi batale mu mën a sàmm loola. bi mu dikki bis maam Cerno bàyyi koo nag Tuubaa jébbal sëriñ bi boroomam ba ñëw njaareem la ko war lépp moom maam Cerno ca kër ga mu def ko
wëlbatikuwaat dem Daarul Muxti sëñ Mudu Moustapha nag toog jataay ba jataay boobu mu tooge nag mu xam bu baax a baax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ihfad wudda abik laa taqtaahu fa yutfi ullah nuurak képp koo xam ne sa wëlla réew baay la woon nang ko sàmm jàpp ko lu ko may la nga xam ne moo di leer gu nekkan sa digganteeg sa borom nga di ca niitu ci sab xol yàlla dina fay leer googa ci yow loolu nag sëñ Mudu xam ko bu baax a baax bëgg a taxaw nag ngir sàmm war ma jooju digganteem ak wëllëreem yi nga xam ne ñoom ñoo séqan ak waajuram wa tàmbalee ci maam Cerno Ibra Faati taxawaay ba mu ci aman mooy da koo def waajur wu mat sëkk waajur di diisoo ak moom di dem ci moom lum ko war a laaj mu laaj ko lum ko war a defal mu defal ko ba nga xam ne amul benn yoon boo xam ne maam Cerno dina am benn sikki sàkk ci ne sëñ Mudu Moustapha mii def na ko na mu defoon waajuram loola tax ba digganteem ak maam Cerno doonoon diggante bu ratax lool ci digganteem bu rafet boobu mu séqan ak maam Cerno noonu la ko séqan ak waajuram yépp ba ci Cheikh Anta xam nga ne bi mu yéeg dem ak sëriñ bi te bàyyi ko ñaaxeen jaar gaawaan Cheikh Anta jox na ko fa teraangay yëkkati baa teg ci loxoom xamal ne sama doom ju baax ja kat tey ngan gam doon wax xëy na moom la dikk waaye sëñ Mudu xamal ko ne ko damay jëm njaarim kon teraanga jëm ko waroon na defal mu yëkkati baa jox ko kon seen diggante waajur la ak doom muy lu rafet loo xam ne dox na seen diggante noonu it la meleen ak sëñ Masamba noonu la meleen ak sëñ Balla Corog ñépp ba tax tey da ngay gis ne kàddu yi mu daan yëkkati toujours su ko yëkkati sunu baay Cerno lay wax wala sama baay Masamba wala sama baay Cheikh Rafal ba ci jataay boobu nga xam ne gouverneur dajale na ko kilifa yi njaarim te waxan leen ne dama mënta wax ak ñépp genn kàddu laa bëgg dégg guy jóg ma bëggan ngeen wut kenn ku may waxal ba ñoo waxee kàddu ya ba mu daanu lu Cheikh Moustapha wax loolu de comme Baye Ibra Fall ñëwut nañ ko wooy tey nag sëñ bi dangay dem ci kër gis ne ka fa gën a doon gune ña wëllërante woon ak baayam nekk ca kër ga ku ci nekk saw tur lay jaar direct diw te mu wóor la ne mat na la bàyyi sëkk kon Cheikh Moussa taxawaay bu rëy boobu nga xam ne moom la taxawoon ci digganteem ak waajuram yooyu na mu zaj la mooy dañ koy jël teg ko ci digg bi ngir joxoñ ko ngir nit ñi mën a roy ci moom Serigne Cheikh. jërëjëf Serigne Fallilou Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu ak ci leeral bu am solo boobu nga def ni nga ko waxee léegi rek jut gën a guddal diggam ak waajuram yi doyoon na ci rek ku ma sa jóge ci wetu njaamu yoo xam ci maam Thierno boo ñëwee nuyu sëñ Moussa dana laaj ndax jaar nga ca Baye Thierno siyaare ko bi nga daataan ñëw ci man nga ne ko déedéet mu la jëlal addiya ji nga indi ci man dellu ba ca moom nga jox ko nga jóge wetu Saalu mu jaar ndax jaar nga ci Baye Cheikh Anta wala Baye Massamba nga ne déedéet mu ne la jëlal ku ko mas a nuyu la muy njëkk xalaat yow wet goo war a romb ci ay kilifaam mu laaj la ndax jaar nga fa boo ne ko waaw mu seelal jotaay ba ñëpp ne leen kii moo def nag li ma bëgg lépp ànd ci ak xel mu dal ak xel moo nga xamante ne nii teraanga ju mat sëkk lépp lu muy waxtaan moom sëñ bi ni ko waxtaan ci ak ñoom lépp lu muy joxe ñoom lay njëkk a génneel seenub cër nga xam ne kon mag ñu sëñ Tuubaa yar defal noonu nag gannaawam bu sëñ Moussa doxalee ak ñoom noonee jàmm rek moo cee am kon oustaz sëñ Cheikh Kounta dañu lay jox yow rek ngir njëkkante ak temps bi nii mu ko waxee ci worma jooju dañoo gis ne nag jamono ji worma ji moom day manqué lool léegi bari waa na kër kilifa yooyu dem sax ka ca gën a doon tuut tànk ëpp ca mbooloo moom la ñu gën a favoriser lu tax loolu sëñ Moussa doole ji bari woon na lool gannaaw sëñ Touba waaye li sëñ bi waxoon léegi rek doole ji ma fi sëñ Touba bàyyi deesu ci xeex deesu ci fayu dees ciy dimbale tey nag daa mel ne moom dees ciy fayu buñ ko ñemewoon loolu la ñuy wax kon léegi dañ lay bàyyi kàddu gi nga ñëw ci lu waral léegi worma jooju di gën a manqué di gën a ruus sëñ Cheikh.
alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala almabuusi rahmatan lil alamin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ñu bokkal toogal ci jataay bi sëriñ Cheikh Diop ak suñu mbokk sëriñ Mouhamadul Fadil Ndiaye di nuyu it mbokk yi ñi seetaan di sant yàlla suñu boroom mi ñu may ak wér akuk tal ba ñu fekkee jataay bu tedd bi di ko ñaanit mu saxal ñu ci tool bu mel nii ba keroog suñu ruu di tàqaliko suñu jëmm di siyaare alxalifatul am li taifatil muridiya ayyadahu llahu wa nasra di siyaare it borom penc mii di ñaan suñu borom mu dëgëral ko te kàttanal ko ngir waxtu wu xat wi rek sëriñ Cheikh kàddu yi sëriñ Fallou wax ci tedd nga gi nga xam ne nii ak jikko yu rafet ak mat gi nga xam ne wax na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha loolu ñun jàngat bi ñu ci déggee mooy dafa jël jikko yi ka ñu ko tuddee muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadul Moustapha boo ñuy wax histoire am lépp liñ ciy gis mooy jikko yu rafet yu mat te loolu di fadlullaahi nga ne lu suñ borom la mooy seet ku ko soob mu jagleel ko loo xam ne nii ñëpp dañ ci yéemu alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi loolu nag kon gis nañ ne kon bi muy ñëw amoon na fi jikko yu rafet waaye desoon na amoon na jikko yoo xam ne nii lislaam amul woon bi mu amagul woon it ay jikko yu rafet a ngi fi woon mooy li ñuy wax ngor li ñuy wax ak garmi ci ceddo ga amoon na ci yéefar yi donte gëmuñu woon nekkuñu woon ci diine lislaam waaye teewut amoon na ci ñoo xam ne amoon na lu ñu doon jomb amoon na lu ñu daan bañ amoon na lu ñu daan rus waaye teewut amoon na lu des nag ndax li tax mooy lislaam rek moo mën a yar bu mat moom tamit bi alayhi salaatu wa salaam wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq man de dañ maa yónni ngir mu mottali si jikko yi nga xam ne nii mooy jikko yu tedd yi jikko yu tedd rek la ñuy nawee nit ndax dañuy wax ne nit ki ak tedd nga am mooy diineem alayhi salaatu wa salaam nit ki tedd nga am mooy diineem ak mbañum rusam mooy am xelam waaye kemam tolluwaayam darajaam mooy jikkoom loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nit ki bala muy nekk ku tedd rek fokk jikko yi rafet ak foo mën a nekk ak foo mën a bokk pour nga nekk nit ku tedd fokk say jikko rafet waaye pour ñu mañ laa wekk nga am ba ñu rus am looy jomb am looy rus am looy wattandiku am looy weesu la sa bopp loolu fokk suñ borom dolli la am xel te arab yi dañuy wax ne isa tammal aqlu xalal kalaamu nit ki su am xelam évolué ba màgg rek ay waxam daal di néew kon wax ju bari ji yëpp mooy xel mu des la ndax bu fekkonte ne li ngay wax yaa ngi contrôler bu baax a baax ne maa yalfas min xawlin illa ladayhi raqibun atid kon kenn ku nekk booy wax da nga peese say baat peese li ngay wax xam fi nga koy jëmale loolu day dellu ci nit ki fokk mu bàyyi xel diggam ak boroomam waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa jëfee woon loolu lépp lu ñu wax ci ay qualité am boo ko jàngatee da nga koy fekk ci alquran baa nga fekk ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ku ñu wax Abadar ne ko na nga ragal yàlla foo mën na ne te nga jëflanteeg nit ñi ci jikko ju rafet te wax nañ ne sëñ Fall wax na léegi ne ni mu doon jëflanteeg ay waajuram yi nga xam ne ni ñoom la ko seen mi bàyyil jikko yu rafet la jikko yu rafet rek la ko ndax jikko ji rafet mu ngi àgg ci njëkk woo nit ci tur woo xam da nga ko caa màggal bàyyi diw koo doon woo ne ko bàyyi diw maam diw sëriñ diw sang bi yaa ngi koy teral yaa ngi koy jox loolu nit ku tedd moo ko man nit ku teddut day jàpp ne baat yooyu waru koo jox kee kon ak tedd nga rek lañ gis ci moom mu mel ni loolu suñu ko bëggoon a natt nag léegi ak fi jamono toll dafa am benn boroom xam-xam bu wax ne
nit ñi ñeent lañu ki xam ne xam na ak ki xam waaye xamut ne xam na ak ki xamut waaye xam na ne xamut ak ki xamut te xamut ne xamut ñeent ñoo am ki xam te xam ne xam na kooku dañ ko war a déglu boroom xam-xam la kooku mooy wax lu amal nit ñi njëriñ ki xam ba noppi waaye moom xamut ne xamut kooku day nelaw maanaam dafa xaw a mel ni ku gëlëm dañ koy fëkk ne ko waxal wala leeralal ki xamut moom te xam ne moom xamut kooku ku réer la dañ koo war a jàngal waaye ki dansé bi nag mooy ki xamut te xamut ne xamut allasi laa yadri wala yadri annahu laa yadri kooku mooy muskile bi ki xamut ne moom xamut ba noppi te xamut ne xamut ne su xamul ne xamut dana xam fu muy waxee ak nu muy waxee waaye moom xamut te xamut ne xamut kooku nag bu ñu ko arrêté wul mooy indi musiba te loolu nag mooy wuteeg jikko ji ñu doon wax léegi Cheikh Mamadou Moustapha ndax su fekkonte ne ni xam na fekkonte ne bi mu xamee ba noppi daa xamul ne xamut kon du mën a matal loolu waaye daa xam ba noppi te xam na waaye nag mu jëlaat leneen teg ci kanamam muy ab yar day loo xam ne nii Sëriñ Tuubaa da ciy bind téere ndax mooy couleur lépp ab yar mooy couleur lépp nit ki mën naa nekk ci kaw waaye nag ab yaram mooy tax mu yërëm ji suuf nit ki mën naa am cër lool waaye ab yaram mooy tax mu partagé ko ñi nga xam ne moo leen yilif te dañuy wax ne koo munta muñal ay bang-bangam matoo ko kilifa kon fi jamono toll ci nit ñi ni ñu réeree kilifa ni ñu réeree ab cër man dama jàpp ne loolu buñ ko doon natt xajut ci benn émission nga tàmbalee ko ci uquuqul waalidayni mooy nit ki ñàkk a jox worma ay waajuram te buñ ne waajur du caageen ne ndey dafa yem ci ndey ak baay waaye képp kuy mbokkum baay waajur la ci yow moo xam sa àmm la li ñuy wax sa baay tëx wala sa bàjjan la waaye képp ku bokk ak sa waajur wu jigéen kooku it da nga ko war a xoolee bët ba ngay xoolee sa waajur wu jigéen donte nag mën nga leen a ëppale ci may suñ borom ndax suñu borom ay mayam bu koy def ci coobaram la koy defee dalika fadlullahi yuti man yasha yàlla buy joxe xoolul lenn day xool nu mu ko neexee rek mu defee ko noonu innama amruhu isha arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun kunam googu nag ci lay defee lu ko soob moo tax mu léeg-léeg mu dem fenn seppi fa dara def fa loo xam ne kenn du ca man dara waaye nag lépp loola suñ borom may ci cër ci daraja ci yëfi àdduna jàppal ne am na fu mu ko jëlee indi ko ci yow te dana mës a jógewaat ci yow dem feneen loolu kon waroon nañoo xool li nga xam ne manqué na ci nit ñi ñàkk gi ñuy ñàkk bàyyi xel ci cër bi ñu war a féetale ku leen suñ borom def mu doon kilifa si ñoom tàmbalee ko ci baayam ak i mbokkam waaye ñëw ci yaayam ak i mbokkam jàllee mu ñëw ci nit ku nekk ka yilif nga xam kilifteef ga lan la ci suñ borom di xaare ndax bu deente ne ci diggante baay ak doom maanaam ñàkk gee topp moom bàkkaar la moom maanaam doom moom fu mu mooy waajurum rek def na bàkkaar te bokk na ci bàkkaar yu mag yi nag du bàkkaar bu ndaw bokk na ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne ni moom bu ko tuubut musiba da ko ciy fekk waaye su fekkente ne it doom ji xamul ba tax mu mooy ay waajuram waajur wa it am na ca part de responsabilité ci wet bu fekkente ne ca ndaw la mooy waroon na koo teg ci yoon siraatal mustaqim jàngal ko mu ñëwaat ci ki nga xam ne nii soxna la ak boroom këram kooku dafa am lu ko ci suñ borom teg moom it ndax fii ak digalu ko lu wuteeg digalu suñ borom rek sañu ko mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi deesu topp ku ñu bind ba tax nga mooy ki bind nit ki ak cër bu mu mën a am deesu ko topp ci lu neexul yàlla deesu ko topp ci loo xam ne ni boo ko defee da nga cay mooy suñ borom waaye lu dul loolu nag sa kilifa moom lépp lu mu la digal da nga ko war a def lépp lu mu la te da nga ko war a moytandiku nga ñëwaat ci nit
ak ki ko yàlla booleel ci contrat muy liggéey ak moom mu mel ni léegi da ngay gis ñaar ñu seq liggéey waaye bu ñuy tàmbali wax ja day nooy waaye ci mujj ga dañuy fenqloo lu tax mooy bàyyante wuñ xel àq ji nga xam ne moo dox seen diggante ñu xool Cheikh Modou Moustapha projet bi mu yoroon buñ doon tudd tey mën nañ cee tudd projet bi jumaa ji am lu doxoon diggante nit ak doomu aadama nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa dafa wax ci téeram boobu ñuy wax ndax joxe dal xaaj ne waraaxi fii kulli xalqin xaqa man xalaqa mbindeef mu nekk xool ci àq ko bind maanaam nit ki nu mën a mel rek xool ci àq yàlla mi ko bind sëriñ bi ki defar lii nataal bii boo dikkoon fekk nataal bi nga saboote ko man am na ñoo xam ne mën nañu gis ne nataal bii nga saboote kat waroo koo saboote waaye am na koo xam ne defar gi mu ko defar moom nga yàq ko moo ko naqari borom caméra bii wala keneen ki nga xam ne moo jàkka ñu du ñuy filmer bu defaree ba mu jekk am na noo xam ne boo ko sabootee moom mooy gis boppam parce que tax mooy moom mi ngi defar ba mbir ba noppi nga ñëw yàq ko suñ borom it noonu la mel ci mbindeef yi moom moo bind mbindeef yi sàkk leen kenn ku nekk mu xool fa ko neex mu jëmale ko fa kon mbindeef mu nekk xool ci àq yàlla mi ko bind soo ko waree laabiri nga laabiri ko soo ko waree digal nga digal ko kon sëriñ Cheikh mu mel ni fi jamono toll ci ñàkk a xam wala ñàkk a topp référence loolu muskila am la man dama wax ne crise la boo xam ne nii fi jamono toll nit ñi bàyyiwuñ xel cër yi nga xam ne moo war a dox seen digganteeg ña leen yàlla booleel kon bu ñuy delluwaat ci kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam ñu jël misaal namuzaj bu mag muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne nii tey bu dul woon ak moom lu bari dana jaxasoo ndax fa mu ko jëlee woon yombut boo fekkee nag foo xam dañ koo bale ba mu set fàkk ko ba mu leer foofa dox fa day yomb waaye boo fekkee foo xam ne dara nekk gu fa nag nga war a tëral sos daa gën a yomb yeggale waaye teewul nag yeggale it jàmbaar la kon ngir ñëwaat ci tomb bi mooy dañuy wax ne kooku daal bu fekkonte ne jël nañ ko teg ko suñ kanam xool ay jikkoom di ko roy benn par benn jàpp naa ne jafe-jafe bii ñuy wax lu bëri dana wàññeeku jërëjëf. jërëjëf sëñ Cheikh. jërë ngeen jëf kon ñu dellu si waat rek ci waxtaan wi jërëjëf sëñ Cheikh Kounta ci kàddu yu am solo yooyu nga leeral ci worma ji léegi ni muy manqué ci jamono ji ñu toll kon al oustaz Mouhamadou Fadil Ndiaye gannaaw bi ñu dégloo oustaz Cheikh Kounta yow itam ñu dellu si waat ak yow rek ci li nga xam ne moom lañ doon wax rek muy thème bi muy worma ji sëñ Moussa joxoon mag ñi ba tey rek loolu ci mën a dolli laat. jërëjëf sëriñ Cheikh xam naa suñuy tënk rek dañu lay wax ne la sëñ Modou Moussa moom doy na sëkk ab téere boo xam ne ñooñ jamono dañ cee waran di jànge saa su nekk misaal yiñ la joxit nag ci digganteem ak waajuram yooyu yu baree bari lañ ci mën a wax doy na ci sëkk rek misaal mii nga xam ne ci màggal ak Daarul Xuddus la ko defoon bim ko wootee te woo mbooloo mi ci jumaa ji te ñu tegal ko fa bang boo xam ne su dikkee ca la war a toog te yàlla dogal mu fekk sëñ ma sàmba foofa mu toog ci suuf keroog sëñ Mudu bi mu ëgsee dafa puus bang ba mu sori moom mu taxaw tiim bang ba far loola dalay wan ne diggante ñaari jëmm yooyu am na lu Sëriñ Tuubaa def ci ku nekk ba sëñ ma sàmba bàyyi xel sëñ Muudu ne tey fii mooy xalifaab Sëriñ Tuubaa attanuta toog ci kaw waaye sëñ Muudu it bàyyi xel sëñ ma sàmba ci ne moog waajuram wa ñoo bokk wenn waajur mu jox ko ci rab waajur ba attanuta toog ci kaw sëñ ma sàmba di toog ci suuf kon li mbokk mi Silla doon wax léegi ki ne woon sëriñ boobu direct nga yaakaar naa sëñ Muudu Moustapha moo gën a doon direct ku doon direct te teewul mu jël cër boobu jox ko sëñ Masamba kon dañoo war a dellu siwaat xam ne war ma diggante waajur ak kay doomam
mënta ñàkk war ma diggante ndaw ak gune mënta ñàkk war ma diggante nit ak moroomam mënta ñàkk te ci taxawaay bii rekk la sëñ Modou taxawan ngir diriger yoon wi wépp ba teg ko tey ci nii mu aw ku ñëwati rek yëf yi yomb ci yow bu baax a baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf al oustaz Modou Fadil Ndiaye ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne résumé nga war ma ci sëñ Modou joxoon waaye nag al oustaz Kunta waxe woon léegi rek bala ñu siy ñëwaat sëñ Modou Sall Karim daa xam te xam na ba noppi amub yar ñaar yu da cee def lu am solo sama dégg Fall Maajoor yàlla na ko yàlla dolli leer ak ñi ñuy waxtaane mu xam ne sëñ Modou Sall Karim boo xoolee ñaari jataay yi mu njëkkoon a def lenn ci mag ñi nga xam ne sëñ Tuubaa leen yaroon ak baayam xam ne moo jóg fekkil leen boppam xam ne kon wane na cërub doom ci waajuram wax ñi fi sëñ Tuubaa bàyyi di baayam ne leen yéen kat yéen a àndoon sama waajur tamit bi moon taxaw gépp tax ngeen ko sëñ Tuubaa da doon wax ak yéen di jëf ak yéen xamal na leen loo xam ne ñun ñi mujj sax xamuñu ko loola war ma mënu ko weesu ndax xam ne waajur ma mënoo fexe ba mag ko mooy sa kilif dajale seex suñu fees dal ci seen borom su ñëwoon di imposé naan leen maay doomi sëñ Tuubaa nangam la baayam waxoon ne ku waxe bakkan ñu fayal la bakkan mën na faa juddoo waaye sëñ Mor ca teggee ni leen a dajale na leen maa ngi yéen kat dañ noo boole woon dénkaane kañu boole woon dénkaane tey jii nag jox na ma la ñuy dénkaane ma bëggoon ñu daje waxtaan xam lii ñuy bëgg a def lu mu daal leen nag wóotu fen ci sama fi bopp lépp lu may woote maa ngi yéen ñoo koy bokk te ci ndigal sëñ Tuubaa yi lay jëm kon loolu doyoon na ci kon sëñ Cheikh ci minute du mujj rek solution bi ci lii ñu doon wax nag léegi ni muy manqué nga dugal ñu foofu rek ci ñaari minute yëkkati jataay bi. jërëjëf sëñ Cheikh ci leeral boobu xam naa bu ñuy wut solution ci lu tax amuñu wala royuñu mag ñu baax ñi ci seenum njàngale ak seenu doxin loola moom day dellu ci nameelu suñ borom ci àdduna moom ba mu sosoo ba léegi jagadi gii mu mel noonu la ma sa mel loolu suñ borom la soob yónni ne ay yónentu yu mat 20 junne ak ñeent tànn ci ñetti téeméer fukk ak ñett tànnaat ci juróom ñuy ulul asmi muy Nuux Musa Isa ak Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànnaat ci kenn na ko yaay gën ji mbindéef ñooñu ñëpp dañoo ñëwoon pour defar te ba léegi àdduna ngi am jafe-jafe biñ fi jógee ay xulafaawu topp ci ngir defar àdduna yi am jafe-jafe biñ fi jógee wali yuy ñëw ak ñeneen ñëpp ba ci sayxuna Ahmadul Xadim lépp pour defar moo ko tax a jóg waaye àdduna mel nii rek kon loolu na melu suñ borom la kon li ñuy wax mooy àdduna moom jagadi gii noonu la baaxoo ki bëgg a jag mooy xool fi mu jaar ba jag mais àdduna moom nii la mel kenn ku nekk ne yaay natt sa bopp nag bu la wóoree na yow fii du kër da nga fee jaar yaay xool li nga fi bëgg a am résultat su fekkee jagadi nga bëgg a àndal nga topp sa bakkan su fekkee nag da ngaa bëgg ngërëmal suñu borom nga topp ndigal yi wa hadaynaahu najdayni suñu borom wax ñaari voie rek moo am yaay xool bu la ci neex nga choisir ko parce que nit moom dafa am xurriya ci boppam dafa am maanaam dafa am responsabilité ci boppam léegi nag kenn dong moo ko mën a gide muy conscience am li ñuy wax sa damir léegi nag dañuy jàppalante nag wa taawanu alal birri wa taqwa mooy solution bi kenn ku nekk na nga ko laabiré say doom nag na nga ci jël la yonent bi waxoon kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi loolu doy na kenn ku nekk seen ab responsable te ëllëg la nga yoroon daañu la ko laaj kon baay ji dinañ ko laaj nu mu defoon ak ay doomam liggéey bi nga yor ëllëg nañ la laaj nan nga ci doon def responsabilité bépp bu ñu tegoon sa kaw ëllëg nañ la ko laaj kon na kenn ku nekk bàyyi xel ne lépp lu muy yëngu ak lu muy def ci àdduna ëllëg danañ ko laaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon jërë ngeen jëf ñu doon seetaan émission bi ñoo ngi sant bu baax Serigne Fadilou Ndiaye ci waxtaan wu am solo bi muy worma ji sëñ Moussa joxoon mag ñi nga xam ne sëñ Touba leen yar waaye jiital ca baayam ya nga xam ne ñoo sëñ Touba bokkoon lépp al oustaz Cheikh Kounta ñoo ngi lay sant yow bu baax ci ni nga ko jàngate indi ko ci doxinu jamono niñ gisee ni muy manqué ak li waral loolu kon ñoo ngi sant bu baax tey jéggulu ci li nga xam ne xëy na ay rëq-rëq yu aju ci noonu noo ngi koy tuub bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ñu ko waxee suñu borom yàggal ko te wéral ko ba ay naalam ak yéene mu àggale ko ànd ko ak jullit yëpp di leen sant yéen itam bu baax a baax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.